شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى nortu jéggal suñu borom day bind ku mel noonu teg fi sa kanam doo ko mën a xàmmee ci dara niiroolam googu moo tax jub rek ko def si kaw ndéem fii ci àdduna nga tal sa bopp moom soo wax ne amatul ngay am lu la ñor loolu ba àgg nga fàtte ko asa yowmal xiyaam ki nga xam ne yonent yi sax dañuy rab-rab yi fañ taxaw ndax tiit kenn du ànd ak sa sago loolu fàtte fa lu yóbbu noonu kon boo amee dara yaram ki nga bëgg ram yàlla fàttaloo ko doo ci mën dara nee yooyu yaar moo tax jub rek ko doy ci ko kon nan yóbbuloo jub nan yóbbuloo jub nan yóbbuloo jub ak jom te diine jom a koy téye ak dëgër koy téye ak waaye koy téye ak sax a koy jariñe ne ngoo ci diine lislaam ji te ngoo ci sëriñ bi te yàlla tax te bañ a déglu leen te wattu waxi neen yi ak jataay yi neen yi ak pom yi amul benn njariñ te du ko am mukk te lu son yoon nekkul nu bañ caa nekk jataay ne amul jataay boo xam ne doo fa dégg lu lay jariñ ci yàlla doo fa dégg lu yàlla dig doo fa dégg lu yàlla tere loolu sa bànneex waxi kaf kepp neenal sa dund rek la ci ak dund dee su ko neenal ndax loolu yi sëñ Ibrahima bi sëñ ñu teg ko ci raw ngeen dégg-dégg mu ne dund gu ne bis bu la ca raw at mu la ca raw raw na te doo def si loo ci amuloon loo ci defoon dootoo ko am weer bi noonu bis bi noonu waxtu yi noonu saa yi noonu te lu dem du delsi te lu lu yóbbaat rek nga fay fekk kon fexe ba at yeeg weer yeeg bis yeeg waxtu yeeg li saa yi lépp lu dukk yóbbaat la lu baax loxoon boo xam ne sa bàmmeel fekk ko fa moo gën a wóor moo gën a wóor de moo gën a wóor te Sëñ Tuubaa loolu la ñu wax it naxul kenn de kon nag nan ngoy ci sëñ bi te ngoy ci diine lislaam bi mu ngoy lool te jàpp suñu jaamar ci lu diine lislaam tey pat jeeg ragal geeg tiit yi ngeen bàyyi ko dee mënu su ko daw kum tey jaamu yàlla da ngaa nar a al ko rek te mépp ndaje moo xam ne lu demee nii dañ fay jaamu yàlla jàngaro du fa wàlla te mukk bu ci yow mi dëggu kër laa wax yow mi gëm yàlla te muy dëgg sew jàngaro du wàlla si jàkk mukk ak barab bu ñuy jaamu yàlla ak wàññi bu ñuy waxee yàlla daal leen saxel dee kenn mënu ko daw dee moo di sax si li yàlla digle ba fu mu la fekk rek lu mu fekk li si yàlla gërëm loolaa dig daw ko loolu alxuraan foo koy daw foo jëm mu daje ak moom loolee mooy dëgg kon nag mooy su daw dee Sëñ Tuubaa am na taalibe bu ko la jëloon wit ci nag ma Mbakke nag ma ñaar damaa ragal dee loolu di ko ragal ba di ko am bi sëñ ñu ko gëdd ko naka dee moom yi ngay ragal yàlla sa borom te jaam ñu ko moo gën ndax faaw da nga ko def si la ko fekk bis ba nga koy def loolu ko Sëñ Tuubaa wax kon ragal dee ragal yàlla ko gën neen sax ci ragal yàlla suñu borom ak jaamu ko ak sax si ndigalam yi ak daw tereem yi tey déglu liñ leen di digal déglu xutba yi déglu jàkka yi déglu alxuraan te sax ci te gàttal seeni làmmiñ ci waxi neen loo mën ci alxuraan loo ci waaye mënoon du set loo ci daa jàng na nga ko yokk te yàlla tax loo mën ci xasay nga di ko duus loo mën ci téye ségi mi ci wax yi nag nga bàyyi ko te nga xam ne loolu ku ko def yàlla dina dimbale dina yëg ndax yàlla ku bari yërmande la waaye na ngeen xam tuyaaba ni muy kum koy fule ci weeru koor wii la ca des dina la koy fule loo ci def lu naqar yàlla wala nga wax ko wala nga def bàkkaar bay noonu lañ ko fule kon na ngeen wattu seen bopp baax te sàmm seen lépp wooru seen cër yëpp ci guddi ak bëccëg te bañ ko def songu gaynde ak ko muus woor ba weeru xaaja ga daal dellu si neexul wala ngay lagga ka bàyyi loolu du koor benn bis bii boo ko fasee ba weer dee tëdd ko ci benn bis fas bi yóbbaale nañu yëpp waaye bis boo ci dog te dog ga ñuy wax doogu ngànt lañ wax waaye doggoo tey moom boo weeroon at mi yëpp dootu jëriñ dara bu fekk yaa ko tey da nga ko def rek mu tey la boo dee ko boo war na woon ko addi ci des lépp du jëriñ dara doogu ngànt tax ñoo nga xam ne loo seen tabañ la kooka moom bay fasaat guddi gu ne waaye ki nga xam sa bànneex rek la toog wala caay-caay wala loo neex rek nga xam ne yaa ko tey dog ko bu suwaa dara woor bu suwaa du ma woor man ngaa bay lépp amul benn njëriñ moo ko julli ko amul ngànt di tiim te dara jotu la ñooyam képp loolu seen tubaax rek ji képp koo xam ne yaa ngi tiim di julli te am ndox te amoo ngànt ngay tiim di julli nee doo suñu borom fay lul sawara
te du ko bind mu ne waat sëñ bi noppi na ci nun nan góorgóorlu sëñ bi noppi na ci nun nan góorgóorlu buñ tooñ suñu bopp sëñ bi tooñ ñu sànku na kon nag ni ngeen fas yéene sax ci ak taalibe ci te yàlla te fas sax ci jaamu yàlla fonk waxtu juróom lépp lu baax ngeen fonk lépp lu baax ngeen jaamu sa maanu ci tey laabirante tey dimbalante tey yéenante jàmm ndax Cheikh Abal sama sëy moom nag te ci la am ne yéene yëpp ñu xëy dañuy wëtti ci àll bi ni jur gi wëtti buñ daal dañu dañu yendoo xeex ba ngoon kenn du mën sa morom dara kon daal di si këla yéene woon fanaan di wàcc lu xëy fi yow tey fanaan si waat nag rafetal rek ci gën te boo ëllëgee noonu nga koy fekke sa bàmmeel la nga doon yéene la nga doon jëf ñoom noonu koy fekke sa bàmmeel tan waajal bàmmeel yi li ma leen waxal fii barki dem góorgóorlu ba defee sa këru àdduna ba mu te safara te sa këru sa àllaaxira tewul safara amul njariñ faafaay kër gi fii la cokk-cokkal bi rek maa ngi caane kay tabax ak cokk-cokk def dañ di poxee si gas suul rek loolu du kër nan waajal kër yee lépp lu ci waay def na yàlla sax li ngay def ci àdduna mënul li fi àdduna sax muy kër mu di ñaam mënu na nga ko def ngir bëggee ko lislaam ak jaamoo ko yàlla sa njaboot gii la yàlla jox waaye bul ko def sax ngir bëggal sa doom bul ko def ngir bëggal sa soxna bul ko def ngir bëggal sa xarit na nga ko def ngir jaamoo ko yàlla tàmbalee ko sa yaari way jur yàlla booleel te xam ne foofee la ak jaamu yàlla tàmbalee sun borom li mu gën a bëgg si jaamam ñëpp mooy jaam bu koy jaam te du ko bokkale ak dara wax bu dee laax wala tushriku bihi shay'an waaye lu mu ca teg wa bil waalidayni ihsaanan na ngeen ma jaam man képp te bu leen ma bokkale ak dara la wax ci biir si waaye na ngeen rafetal ji seen waajur te tërbeewu leen waajur mooy njëlbeenu lépp na ngeen fonk waajur yéen waajur yi doom yi bu leen def bànneex bu leen def am koom bu leen def alal na ngeen yar yarub lislaam jaam ci ñoom yàlla ñu jaam ci yéen yàlla bu ko defee da nga am doom ju baax waajur doom teg si fi suwet di yafal ni mu xar rek ba mu toll ni yow nga ne ko danga wuti àdduna taxut am doom ju baax am doom ak am doom ju baax bokkul dama leen wax sëñ Fall noonu doom Moussa ak Jalla si am nañ doom ju baax ji la ñuy wut te ku ko am yaa ko wutul sa bopp na ngeen yar gone yar bu lislaam jàngal leen seen diini jàngal leen jëfin wu yiw jàngal leen waxin wu yiw jàngal leen calin wu yiw bañ doon nit ñi yiw doon ay jullit bu ko defee am nga doom ju baax te doom ju baax ko amee koo dëkkal ak koo bokkal bu ko yaay suñu doom ji waaye bu dee doom ji ko doomi diwa yow képp lañ koy baax yow bu bënee kon war nga ci sonn bu baax kon na ngeen sonn ci gone yi te gone yi déggal mag ñi te yaru te suturaat seen bopp te bàyyi yu bon yi ngeen di roy ak col gu man wax daal leen ko lii ma leen wax waxuma ko wax yàlla suñu borom maa na ko ci loolu am ni Cheikh Abal la ca Bambey du ma tudd kooka waaye ab tubaab la woon boo xam ne sol daal ci yére nu jëm njaareem ci sëñ Bassirou ma ñu ne am nañoo ci oto bi diw mi da tubaab bu ñuy wax paas yàlla na sa sélép kap la daal sol du nga yaram ne sëñ bi ne loolu da ngeen la xamul rek waaye loolu du daal lu yaram bu la gën a ragal ay sër ci mandargam texee di la bokk yaram bu jëm sawar du ñemi sër mukk moo tax ngeen fonk sër yu yiw di ko jaamu yàlla te loolu dafa lay aar ndax am na col ko boo ko solo ci nit ci col gu yiw am na foofu da nga fa rus a dugg da nga rus ko la fa fekk da nga rus ko la fa seen nga génn fi waaye col ko sew jikko ji sew rek lay jural ni te jikko ji sew mooy tax a jëf jëf ci sew loolu na ngeen ko bàyyi kon nag loolu maa ngi leen koy dénkee ñëpp di gannaaw moo ko dénkee sama bopp maa ngi ñaan nag yàlla na yàlla boole yërëm yàlla na yàlla boole jéggal yàlla na yàlla boole xettali yàlla na yàlla boole xool bëtub yërmandeem bi yàlla na yàlla boole xatu bëtum ñeewanteem bi te xam ne nun ay jaam rek te jaam du baax Cheikh Abal sama sëñ bi nee na jaam bu ko kenn doon baax la yàlla baax la ko te ndem yàlla ko baax la woon asani te nun ñii di jaam yàlla kenn mënul sa bopp dara loo am yàlla loo xam yàlla loo man yàlla bu dee xam-xam boog nga ko xamul dara te mënoo ko sol sa xam-xam bi bu dee am bokk nga ko amul dara te mënoo ko sol sa am ba mën ko ca dimbalaay mënoo ko jox bu dee am xel bokk nga ko amul xel bu dee nit am nga bokk nga ko def kon lii la yàlla may sant ko yàlla te jaamoo ko waaye kenn ko xam mënoon ko sa bu dara te teew loolu lépp bi ko yàlla defee napp may nu xel may nu xam-xam may nu wërsëg may nu pexe teew lu lim nu digal lu lànk di xus ci teeram rek kon xam nga jaam du baax waaye yàlla nan yàlla xool bëtu wér nañ te xool bëtu njëggalam te bañ a xool suñu bon gi
yàlla nañ jéggal nun ñëpp julli ci àdduna yi ci àllaaxira yàlla bu benn jël sax ab fu sàng fu sawara féeti wax balaa di ci tabbi yàlla moom àjjana moom safara bu ko neexee mën naa duy ay jaama yu xamul foofu jóge ba sawara fees dell ba kenn di taxaj te julli yëpp mu texal leen yàlla na ko yàlla may te ak texe rek ma du dund gu àdduna du dara dafa gàtt lool si ebla firi nañ ko ay yoon ne àdduna gàtt na lool li mu gàtt nit fan nit gënu ko gàtt fan li mu gàtt man gi gënu ko gàtt ndax da ngay soog a ñëw moo doo fi man dara ba mu diir di ñett ndiir soosé boo mënee su tey doon tële ñëw nga tële wala nga dee kon loolu nga bëgg ci amal bëgg ci amal laxal bëgg ci yàq lo xaju ci delloo ci seen xel yi li ci yëpp suñu yoon ñëw ci nit ku dul jaam yàlla amul njëriñ la mu am jëriñ amul njëriñ jërte ñee ku la ëpp ba la bàkkaar rek la ngeen di sàkku lu lew te di ko jaamu yàlla te xam ne loolu yàlla ak neen rek la kon nag loolu rek laa bëgg na dénk sama bopp dinañ ko dénk te maa ci jiitu it ndax maa ci gën a bon waaye lu ma bon rek lii war na ma te maa ngi ñaan ci daal di Cheikh Awa Balla yàlla bu mu gisee yow ma xew mukk ngeen rus mu rus yàlla rek laay bañ nan góorgóorlu ñu da am jom diine ji lii rek ko koy téye ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi julli ji dëgg yi rek ñoo téye diine ji ba wax si ci noonu waaye naafeq yi amuñ ci mënuñ ci dara yéefari seen yoon ñëw ci ñun julli nag suñu dëggu rek moo am solo nan fas yéene dëggu ci taxawal diine ji ak fonk ko loolu rek laa bëgg ñëpp maa si kon nag maa ngi leen seddal gërëm lii ma leen dénk rek sama balaa ko gis na ngeen fas yéene fonk yoon wi fas yéene fonk weer wi fas yéene donc waxtu yi juróom di fonk naafile gi ñëpp naafile yi ku jàkka jumaa gi sal nga julli ci jàkka ya tey dégg lañ fay dénkaane gaaw bu ne nag bu dikkee na ñëpp dikk fii te man mii leen ko maa ko fas yéene jiite mboolem ñu fi terlee bu ko ñëpp bàyyi man nangu naa ko am naa ko daa ko def ñëpp déglu li ni jariñ ba dog jot ku ne dog dem yi sa kër ba gaaw ba del si loolu yomb na ñeenti gaaw rek la kii gi diggante bi te kenn ku ne da ngay wax ak sa njaboot ci lu baax nga saxte di leen dénk di leen digal di leen tere jàkka yi noonu jumaa yi noonu bu bisu xit doy ñu te jàkk yëpp dikk ci jumaa ji fi ni ko sëñ bi daa defe siyaarante fi julli fi ñaan tàggoo ku ne dem liggéey tan fonk nag liggéeyu tool yi jot na sëkk sëñ Muntaxa joxe na ndigal te nu baatam rek la ñuy dëng na ngeen dem ci tool yi te am ci jom te fas yéene liggéey ñiy liggéey leneen ñu def ca seen jom ak seen itti te def yaakaar di ci yàlla yàlla na yàlla barke lépp nag lépp lu waay di liggéey yàlla na ci yàlla fekk barke yàlla na fekk comme noflaay yàlla na ci yàlla fekk njariñ yàlla na la may wér goo ko jariñoo yàlla na may tal goo ko jariñoo ñi ne ci bitim réew tey suñuy doom yàlla na leen yàlla barkeel fañ nekk te xaar leen te sàmm leen te musal leen te dimbale leen te xaar seen diini dañ fa yóbbaale woon ak seen pastif ba ak seen yarub diine ba ak seen taalibe ba yàlla bu ca dara yàq te buy dikk ni indi ko amoon jàmm te ku dikk yàlla na nga fekk moo xam ne dootu soxlaa dem fenn yomb na yàlla lool bu nu aj suñu wërsëg ci bitim réew bu nu aj ci kenn kul yàlla rek mooy wërsëgub jaam nan liggéey te am jom rek faf yaakaar def ci yàlla te mooy sëñ Tuubaa rek sëñ bi noppi na ci lépp noonu ko sëñ bi taxa ba waxe moo noppi na ci lépp te dara am desul ku dëggal rek foo nekk na la fekk kon nag loolu rek moo doon wax ji moom du doy du jeex waaye nag lu ma war la sama digg yéen maa ngi leen bala ak yéen ñëpp nag lu ci njuum te maa ngi leen koy jégalu lu koy jégalu yàlla gannaaw moo ko jégalu yàlla lu ci dëgg yàlla na ko yàlla nangul te saxal ko ci doon luñ ciy wax bu dee dëgg suñu xol yàlla na ko yàlla nangul bu dul dëgg yàlla na ko yàlla dëggal ci suñu xol te yàlla rek a tax allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sallam na ngeen fonk naa fi léegi te fonk képp bu subaa jàkk yëpp naa ci yónnee lépp looy man rek nañ ko terlante ak sa morom ci ba weer yi jeex wasalaamu aleykum wa rahmatullah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin allahumma inni as'aluka al afiyata fi dunya wal akhirah allahumma inni as'aluka al afwa wal afiya fi dini wa dunya wa ahli wa mali allahumma ustur hawrati
ومن رواتي اللهم انفسني من بين يدي ومن خلفي وعن يدي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعصبتك أن أخطأ من تأتي اللهم استرنا بسترك الجميل في الدنيا والآخرة اللهم استر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم استر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم استر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة والسلام عليكم بسم الله jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan télévision bi di Mafsat TV di Mame Fallou TV ñu ngi leen di jaajëfal baax di jaajëfal sëñ Cheikh Gueye mi nga xam ne moo ñu nekk loon ci wàllu caméra bi di jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon taax yor di ñu seetaan fu ñu mën a nekk ci réew mi ak biti réew ñu ngi leen di xamal ne rek di leen bas cloche bi ngeen abonné wu ngeen ànd ak ñun ci yëpp vidéo yoo xam ne ñu ngi koy tàmbal ci kër yi ngeen mën di ko ànd ak ñun en direct seen mbokk Modou Makhtar Diop Touba. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى